maanaam salaatu ala nabi la boo xam ne li ko tax a jóg mooy yombal visa ki nga xam ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa dogal mu nekk ci projet tukki visa jafe ko lool wala mu am rendez-vous ambassade bëgg bu demee yàlla dimbale ko ba buy delluwaat yóbbaale visa yàlla xam na ne loolu képp ko tax a jóg muy salaatu ala nabi bu efficace mas nañ koo joxe yàlla dogal ma toog lu yàgg jot benn message ci sama WhatsApp ba ma ko liiree mu nekk benn mbokk soxna soo xam ne mi ngi ma yónnee vocal lam ma wax ca vocal ba am na lu ma ci jàpp li ma ci jàpp mooy sëñ bi man de dama gisoon nga dugal benn salaatu ala nabi boo xam ne dafay yombal visa man nag yàlla dafa dogal bi ma koy def boobu dafa fekkoon ma bëggoon nationalité waaye bi nga xamee ne yàlla dogal na ma gis ne salaatan tuyassiru li bihal visa googu nga waxoon au lieu que may wax salaatan tuyassiru li bihal visa dama remplacer baatu visa bi def ko nationalité waaye man de ba ma demee yàlla xam na ne ci bés bi la lépp antu nationalité bi ci bés bi laa ko am ne ma loolu nag mboolem kum ko wax sax maanaam def ko yéem ci nationalité nga mën koo lijjanti ci benn fan ma ne ko salaatu ala nabi nag moo toll noonu ndax day ñaan goo xam ne foo ko defee yàlla nangul la ko barab boo ko mën a defee yàlla nangul la ko kon lépp loo xam ne boole nga ko ci ñaan rek rafetal njort bu baax ne suñ borom dana la ko nangul ndax yàlla ko baax la ku bëri yërmande la te moo ne ñaan leen ma may leen mbokk yi ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci salaatu ala nabi goo xam ne wax nañ leen njëriñ yi ñi ngi ñaan nag yow mi ñuy teewlu ñu lay ñaan nga aimé vidéo bi te bind ci commentaire bi sallallahu ala muhammadin loolu dana tax ba njëriñ li gën a yaatu salaatu bi nag mi ngi nii képp koo xam ne da nga am rendez-vous ambassade wala nga bëgg a tukki nga bëgg visa bëgg yàlla yombalal la ko dee ko def incha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tuyassiru li bihal visa wa ala alihi wa sahbihi wa sallim yéen ñi jàng te xam ngeen lu muy tekki kon alhamdulilahi rabbil alamin muy njëriñ lu am solo bu loolu jàllee nag ki nga xam ne dafa bëgg a leerlu ay mbiram def istixaara gu leer wala muy tiwoo ci jaaro yi ñuy joxe nga xam ne li ko tax a jóg mooy wërsëg bayre ak protection maanaam kaaraange ba ci garabu kër gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy saafara lenn ci garab bi lenn ci jàngoro yi nga xam ne danay gaaral ñenn ci borom kër yi te yenn saa nga gis sax sëy bu ci tas ñu wàllum nguura képp koo xam ne suñ borom dafa dogal muy gaaw a muy tiwoo garabu kër gi nga xam ne mooy faj gaaw a daanu mën naa woote ci numéro yii ngeen di gis incha allahu taala garab gi day faj définitivement asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf